asalaamaaleykum man Ami Olof entraîné yi ma leen di woon pour ngeen xam fan wu gudd ak wér gu yaram moo tax ma di leen ko woon fi mu ne nii maa entraîné ba pare entraîné fay ànd ak lu tudd xoor intermittent fasting muy soo xëyee bu lekk ba midi wala une heure li ngay def nag mooy mën ngaa naan ndox mën ngaa naan nebedaay mën ngaa naan sepp wala nga naan basaab bi man moom laay gën a naan fi mu ne nii su ma paree moom laay dem togg te man may jaay basaab bu xonq ak bu weex yëpp ak nebedaay sunguf ak xoox yëpp basaab bi wala nga jënd Ami Olof tii bi may jaay nga xam ne xob yu bëree ci ne danaa ñëw ci tii bi waaye fi mu ne nii bant bi laa indi pour wan leen entraîné yi may def yëpp góor mën na ko def jigéen mën koo def mag ak ndaw Afrique mère yi feebar ak paa yi feebar ak yëpp dara jotul leen ñàkk a entraîné ñàkk a lekk-lekk yu baax ak suukar su bëri si moo waral feebar bi ak stress ak yeneen ak yeneen stress bi soo du lekk-lekk yu baax doo entraîné fay indi stress bi nga xam ne ñun ñu bëri fañ ko dund bañ duxee gune muy stress yi dóor xale ak yeneen yi may xeex stress yi sëy yu métti ak yeneen yi nga xam ne suñu kilifa yu bëri dund nañ ko ñun ñu bëri ba tey ñu di ko dund ndax kenn du koy xeex te loolu mooy original xeex bi ñu war a kaata kenn du koy kaa vidéo bu baax sax boo koy wax boo tuddee loolu nit ñi mer nit ñu bëri stress ñàkk a lekk-lekk yu baax ñàkk a entraîné ñàkk a dox ba ñàkk démb maa dox 10 kilomètres ak point juróom-ñeent li ko manqué fukk ak benn bëri soo mënta dox loolu yi nga dox li nga man tey entraîné di lekk-lekk yu baax vidéo bi ma koo def pour fan wu gudd ak wér gu yaram ak nit ñi entraîné lekk-lekk yu baax dox ak def xoor bi may wax moo tudd intermittent fasting danaa leen waxal yépp niñ koy defee xoor bi fay wàccee feebari deret soo koy def ni ma la koy waxee nii di wàccee feebari suukar di dindi feebar yi ne ci yaram wi ay yaram yu métti ak tànk yu métti ak yaram wu am problème yaram wu métti yépp lay dindi booy def li ma la wax nii dégloo xal ma waxal la ni ñu koy defee moo tudd intermittent fasting xoor bu neex la ngay xoor di naan fi mu ne nii maa xëy di naan lu may naan ndox baxal ndox rek def ko fii di ko naan bu mu tàng ba doo ko mën a naan na tàng bu xem maanaam nga jaxase ko ak beneen ndox pour nga mën koo naan di def nii soo xëyee di ko naan fay seel sa graisse si biit bi fay detox sa biit bi detox sa yaram wi sa bagage si biit bi yëpp a koy detox surtout bu dee ngaa naan basaab bi ma lay wax si nii wax la niñ koy toggee yëpp danaa la ko waxal wala nga naan nebedaay ak jinjar wala nga naan nebedaay ak xorompole ak jinjar boolente ñett yooyu ci kaas def ci ndox baxal ko sotti ko ci bu ci kawam tey nga naan ko wala nga baxal kaasiyaa muy neem liif nga di ko naan kaasiyaa ma koy jaay xob yi wow yi ma koy jaay suma saabu bi kaasiyaa laa koy defaree xobi kaasiyaa xobi banaana ak xobi nebedaay ak yeneen xob yu baax moo ci ne ak diw yu baax yu mel ni tulukuna ak vitamine I ak yeneen moo ne ci suma saabu bi waaye kaasiyaa xob yi boo ko buggee muy xobi neem ma la koy jaay nga di ko baxal ci lu xem di ko naan fay faj feebar bu dul feebari jinne wala nga baxal suma tii bi di ko naan maa ngi ñëw ci tii bi su ma paree woon la entraîné ni nga koy defee yëpp wala ngay dox ba ñaq wala ngay def ñaari yëpp muy entraîné beeg dox tii bi soori ak basaab bi nuñ koy baxalee mooy ngay jël basaab tibb sëq loxo bu fees nii rek sëq lu bëri def ko ci pot bi bu la neexee nga def ñaari sëq basaab xam naa ko bu nga xam ne xob yu dijj yi la ak bi nga xam ne fañ koy dammate ba mu sew nii tam set wecc te xonq te saf muy basaab bu xonq bu saf bi xam naa ko ak beneen basaab bi ñaari yëpp xam naa ko te xam naa basaab bu weex boo ci bugg a jënd rek xam naa ay cereeg ay buy ak lu ne xam naa sepp xam naa neb-neb xam naa fanta xoox boobu tudd fanta xam naa diwi hóom yu métti te suma diw yi suma karité gi suma saaw bi boo ko sangoo fay dimbale hóom bu métti ak yaram bu métti boot xam naa spécial karité boo xam ne fa ànd ak yu baax yoo xam ne pour hóom yu métti la yooyu yëpp boo ko buggee waaye gi nga basaab bi xam nga nuñ koy baxale ngay jël basaab bi def ko ci pot bi def ci laurier te may jaay laurier nga def ci xorompole te may jaay xorompole waaye foo ko xamee baax na nga def ci jinjar buy sungu fi jinjar la wala jinjar xoox lifin doom bi nga dagg ko waaw def ci cinnamon soo xamee cinnamon nga def ko boo ko xamul is fine soo la neexee nga xam naanaa def ci man ma ciy def naanaa ndax suma tii bi may jaay fay xam naanaa bi suma mag ma bokkal ndey ak baay mooy bay tooli naanaa bi su sëqee nii mu dagg ko raxas ko seet weer ko naanaa minti bu saf moom la may yónnee soo buggee ma jaay la naanaa ak kese bi nga di ko def ci ay basaab ak ay ataaya may jaay ataaya di jaay kaasi ataaya di jaay pasti walda di jaay minti sene jinjar bi yëpp man Ami Olof ma koy jaay nga baxal ko lu mat 10 minutes ak juróom basaab bi wàññi taxal bi mu bax 10 minutes ak juróom nga fay ko
naan ci suba teel mu njëkk sa biit bi kaas ba mu fees ngoon nga naan fay reesal graisse yi biit bi fay wàññi yaram waaye fay wàccee feebari sukar zéro wàccee feebar yu bon yi ne sa yaram wi yëpp basaab bu raxas sa deret ji xamul lu mu dul def ak yeneen yi ngi ci def noonu benn bu ne la muy def kenn mënu la ko wax muy xorompole bi nga ci def jinjar xobi laurier cinnamon yëpp nga def ko ci def ci nebedaay ngoo fàtte naa nebedaay su ko defee nag nga naan ko suba teel moo gën ngay defar nebedaay naan defar jinjar naan parce que yooyu yëpp fa baax defar xorompole balaa caa nga boole ko yëpp rek di ko naan suba teel ak ngoon wala nga baxal Amie Olof Tea bi di ko naan suba teel ak ngoon wala ngoon ak suba ak bëccëg Amie Olof Tea bi xobi ngeeraan moo ci ne xobi rat xobi poptoon xobi karasol muy xobi sisop xobi mentelaato xobi mbor xobi tenkilibaa xobi nebedaay xobi naanaa sepp sax ma ko ciy def xob yooyu yëpp laay boolante def ko ci genn mbuus gu mag lay doon yi mooy 10 pound fukki pound muy 12 euro gi nga xob yooyu lu ne lay fej gannaaw dee ngay sëq loxo ba mu feex nii rek nga raxas ko baxal ko def ci xorom polle ak jinjar boo koy baxal soo xamee cinnamon nga def ci soo xamee nebedaay nga yokk ci sunguf si def jinjar baxal ko di ko naan ba neex ba jéggi dayo bu la neexee nga def ci suukar ak meew waaye suukar seeg meew mi fay reye meew yi léegi du meew suukar si fay reye nga naan ko noonu rek man ma koy naan noonu duma ko suukar léegi-léegi nag su ma nammee suukar ma def ci tuuti suukar wala tuuti lem fi mu ne nii nag soo xëyee doo lekk ba ay midi wala une heure nga lekk ba sa biir bi fees lekk gu baax si yaram nga arrêté doo lekkaat ba ay juróom benni waxtu wala juróom-ñaar nga lekk ba sa biir bi fees lekk gu baax si yaram nga arrêté te doo lekkaat ba sa ëllëg sa waxtu wi nga lekkoon démb ñaari yoon ngay lekk ci bés wala ngay lekk benn yoon ci bés mooy intermittent fasting ak wala nga lekk ñaari yoon ci bés mooy intermittent fasting fay wàccee deret nit ñi xamul doom di ko def seen ñu ngi commencé di xam doom di ci def ay vidéo di wax ay xat mu ngi dimbale nit ñi ñun suñu askan bi ñoo ko xamul rek wala duñ koy wax ñun duñuy wax lu baax di fay wàññi yaram wàññi feebari sukar wàccee ko zéro surtout boo ko booleeg entraîné ak wàññee sukar ak naan yu baax yi ma lay wax ni lu baax a baax ba jéggi dayo moo ni nii dégg nga ko entraîné bi ma lay won nag moom laa lay won nga dox yu sori ba ñàkk tooy xet wala ngay def entraîné bi wala ngay def ñaari yëpp entraîné bi juróom benn façon ngay def ak bant bii façon bu njëkk bi ngay njëkk a def mooy nii nga def ko téeméeri yoon ni nga koy defee téeméeri yoon mooy man def naa ba pare yéen laay won nii rek ni nga koy defee téeméeri yoon mooy ngay def ñaar fukk ak juróom ba muy ñeenti yoon wala nga def fanweer ak juróom diggante fanweer ba fanweer ak juróom nga def ko muy ñetti yoon noonu ngay defee loolu boobu téeméeri yoon nga koy def beneen bii téeméeri yoon nga koy def bii boobu téeméeri yoon nga koy def beneen bi nga def téeméeri yoon mooy bu Balla Gaye bi nii ngay def soo demee ba sori nga ñëwaat wala nga taxaw benn place rek naan nii soo ko mënul na nga taxaw benn place rek naan nii dégg nga ko boobu mooy Balla Gaye bi boobu muuf bu baax la suma muufi bopp la maa ko créé fay defar sa kàpp yu nooy yi defar tànk yi defar yëpp beneen bi mooy nii soo defee tànk bi ñaar fukki yoon ak juróom nga def tànk bi bu dee mën nga yëkkati tànk bi ci kaw nga def nii gi nga entraîné yi ma leen di woon nii ku ne mën na ko def ñaari mujj yi mooy nii nga yëkkati loxo yi ci kaw bu dee jigéen nga manque biit bi mu dugg manque kàpp yi mu dugg manque xawra yi mu dugg bu dee jigéen joxan na nga xam nga góor ba pare nga manque xawra yi bu dee ngaa xam doom wala ngaa xam góor ba pare manqal xawra yi manque biit bi manque kàpp yi téye ko nii di windeel nii juróom fukki yoon nga koy def ba muy ñetti yoon muy téeméer juróom fukk dégg nga ko beneen bii téeméer juróom fukk la ndax benn bu ne ngay def ñaar fukki yoon ak juróom defaat bi ñaar fukki yoon ak juróom benn bu ne xam ñetti yoon bii téeméer juróom fukk la yeneen ñetti yu njëkk yi nag bu ne téeméer la ñetti yu mujj yi téeméer juróom fukk bii it ngay manque xawra yi manque biit bi ak kàpp yi ba pare di windeel nii di windeel rek di windeel rek di windeel gerees gi yëpp ay seey surtout gerees si biit bi ak pegg biit bi tànk yeeg kàpp yeeg ndiggali loxo yi lu ne muuf yu baax a baax a ngi ne nii dee leen ko séddoo vidéo yi dee leen toppandoor li ma leen di wax yëpp da ngeen si gën njëriñ yal na yàlla may fanu gudd wér gu yaram yàlla nag yàlla bay sa tool
nañ leen try di focus si wér gu yaram lekk yu baax doxal dëgg yëpp dana baax incha